asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di indi dars nag ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ilmu Ramli muy xam-xamu tomb bi tey nag dañ leen indil doomu daamar ñu ciy def tën bi rek ak fàttali mel na ni dars yi weesu woon doom bu nekk gën nañ koo teqale waaye nag yi dañ ciy indiwaat ak tënk daamar nag xam nga ne ci gisaane dana tekki ñeenti tànk dana tekk lal oto kër jur palaas téere bu dee jigéen nag mu ne daamar kooku jigéen ju néew njaboot lay doon daamar tamit dana tekki bisub àllarba booy seetal ku tawat bu ca daamar bare tëraay bu yàgg lay doon maanaam tawat ji dana yàgg lool ci moom booy seetal ku tukki mu bari daamar kooku borom tànk yu diis la bu dee ku ñu jàpp kaso moom it mu bari ay daamar du gaaw a génn daamar nag bu dee koo xam ne sëriñam ñaan la wala commerçant boo koy xoolal mu bari daamar loolu dana tekki mbooloo ci moom ndax ay jata yu bari la kon daamar day tekki tànk yu diis tamit kon loolu daal ci ab tënk bokk na ci li daamar di gën a jàpp moo tax wolof di wax taawub daamar néggandiku la néggandiku mooy loo xam ne des na muy taawub daamar ak caatub daamar ñaari bu dee sëy bu baax lay doon maanaam sëy boo xam ne day yàgg waaw muy wax ni caatub daamar reeru mool lum dey neex reeru mool mooy mool yi dem di nappi lum dey mooy luñ fa yàgg-yàgg bu ñu ñëw dana indaale ndawal kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci daamar ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax abonnement yi bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum ci beneen dars